ëpp na loolu moom yéene na dundam yépp servir ci yonent bi waaye la Sidna Umar wax ni bu yonent bi demee rek crise bi dana judd te dana lekk ñépp moo ko tax a génn nee na ndax mën na servir yonent bi waaye mënu fa toog rek di àtte ay conflit yu dul jeex waaw di àtte conflit yu dul jeex xol yu bon xol yuy fiirante xol yuy añaanante te kenn ku ci nekk yàlla bind na la mu lay jox ci sa jëf loolu la mënul mu ne na faf taxu benn yoon rek mu ne ma lool rek la te loolu jàddu na ci Bilaal ndax gëmam ci yonent bi mën na ko may lu nekk waaw keroog bi Abu Sufyaan di tuub si ci yonent bi ndax jaaxle Abu Sufyaan moom jaaxle ko tax a tuub si waaye gëm taxul ndax moo doon gouverneuru Makka ñëpp ragal ko waaw rekk muy gàntal wàllu yonent bi di ko gàntal rek ba ñëpp romb ko fi wuy ji yonent bi mu jaaxle nag gisatul mag mu waxal mu daldi fabu ni dama ngay dem joxi sam bopp yonent bi naka la ñëw Madina mag mu ko seen daw wuti boo dugg ni kii kay du dem ci yonent bi mukk Bilaal gis ko rek daldi dem jël ko jàpp ci loxoom ba ci kanamu yonent bi sukk mu sukk ak ku xam Abu Sufyaan mu sukk ci ku xam Abu Sufyaan daldi jàpp mbaggu Bilaal ni ko yaa mel nii léegi mu ni ko juum nga ci sa waxit del wax ni yàllaa la melal nii léegi waaw ni ko ndax tawxiid la waaw xam nga loolu ci ko xam Abu Sufyaan ak passé ak éloquence am ak pouvoir am ak méchanceté am bu demee ba Bilaal di ko gàgganti loolu kéemaan la loolu kéemaan la pour wax la ni rek yonent bi ku nekk ak moom atu yàlla tu soppeekuwuloo danga al ko yàlla xam na ko su ko defee ndeysaan xam nga dafa daan nodd ñii nodd léegi dañ koy roy am na nodd yu neex yu ñuy def nga xam ni boroom dafay nodd ba nga defee ni dafay nelaw sax yàlla xam na ko ñu ni dañuy roy Bilaal te Bilaal noddam demewul noonu nitu yitte la woon bu dee nodd ma nga ca lox ya waaw allahu akbar di woon nit ñi allahu akbar allahu akbar ñii ñoom di nodd ba nelaw ni Bilaal loolu la daan def leen Bilaal kay deful loolu talu ko sax wallaay ndeysaan bu dee nodd ma nga woote rek ba ngi tijj tabarkalla mu mel na kon xol yi ci ko surveiller baax na waaw xol yi di ko surveiller baax na xol yi di ko surveiller baax na te itam rek loolu Blaise Diagne waxoon lu am solo la sama xarit yi defe nañ ni lii nguur la dañu koy noose benn yoon sama noon yi jàpp nañ ni sosal ma moo may daaneel tubaab yi nekk ci diggante bi di leen exploité te dama am jabaru tubaab am complexe am ñeent yi moo nekk ci sama kaw ba bëggatuma soo dund ma ni ko yaayee sonn nga de ma ni ko sonn nga bu mu ëpp tabarkalla te nit it da nga koy jox lu mu àttan nit boo ko joxee lu mu àttanul rek mu feeñ ci moom yàlla xam na ko moo tax rek di tànn njiit baax na de waaw
bala ngaa jox nit ay responsabilité nga xam ne mën na ko lijjanti bu ko mënul lijjanti rek dafa dal di indi yàqu-yàqu loolu moom ku nekk xam na ko ndeysaan benn góor dafa daan def commerce dorog boobu weex na mu tuddati bi mel ni suukar ah wuu te mel ni suukar mu ngoog moom la daan jaay doom bi la muus di ko ci dimbale mu di jaamas lëf ba jarbaat bi ci kër gi moom mer dem wax yaay ji ni ko sama nijaay daal boolewuma ci dara doomam rek lay yónni waa yaay ji dem xulu góor gi ni ko waa baax na kon nag moom itam ma boole ko ci rek daal di koy woo ba mu ñëw nag mu tëj ko ci néeg bi ni ko gis nga lii di niroog suukar mun ko daf may faj sama garab la sa cousin bii moo ma koy toppatool toujours xam na fu muy jaar ndax bu ñu ko nangoo ci man rek dootuma am lu ma fajoo ndeysaan mujj rek mu dal di am jom mu jox ko li mu koy jox wax ko fu muy jaar ak fu mu koy nëbb bu demee yàlla ak sa mu dem ba mu demee ba ci ëllëg sa ca ngoon mu woo nijaay ji mu ni ko ak nga jàmm mu ni ko waaw mu ni ko li ma la waxoon yëpp def nga ko mu ni ko def naa lu gën a baax loolu sax mu ni ko loo def mu ni ko dénkal naa la ko douanier yi ba góor ga daanu xam mu ko dénkal naa la ko douanier yi mu fam daanu xam moo tax buñ la joxee loo mënul àdduna bu tukki lay doon yàlla xam na ko mu mel ni kon itam rek liggéey yëpp noonu la mel tabarkalla liggéey yëpp noonu la mel te itam buñ ci boolee xel rek ak wattandiku dafay baax waaye buñ ci boolewul xel boole wuñ ci wattandiku musiba lay doon nit li mu mën na ko waaye li mu mënul mënu ko ça il faut le dire te wolof dafa wax ni fas bu ko jox sa xarit jox ko xaritam waaw fas daal boo ko joxee xaritam rek mu kontaan waaye boo ko joxee sa xarit te mënu ci dara kooku baaxul loolu moo nekk ci adduna bi ñu di ci bàyyi xel ci daara yeeg di ci bàyyi xel ci administration beeg di ci bàyyi xel ci lépp lu ñuy def rek ñu bàyyi ci xel te nu yërëmante waaw suñu demee ba jamono naqadi dañuy fexe ba seet li ko naqadil ñu jéem ko dindi ci jéem a àndandoo rek dindi rek métit yeeg yépp tëral na mu gën a rafete ñu defe noonu ndax moo gën de moo gën nag ndax dama toog ak Abdou Diouf yàlla xam na ni booba xam naa ni dafay dem maa ko xam daa toog nañu lu mat ñetti waxtu waxul ba léegi affaire élection yi mukk ñuy waxtaan famille rek famille après ñu waxtaan affaire culture surtout waxtaane affaire les trois religions révélées mu di ma wax goro bu ma am ci États-Unis ni ma dama bëgg su ñëwee nga gis ko nga recevoiral ma ko ni nga ma recevoir la woon sama ganu Pakistan ba ni ma ku baax la te itam ku bëgg xam-xam la te it ku attaché ci affaire diine la ma ni ko baax na yooyu daal la ñu waxtaane waaye raxu ca leneen nag waxul ba tey affaire élection yi ma xam ni dafay dem te waxu ko waa parti bi kat waaye man xam naa ni dafay dem ndax xam nga kooku itam beneen affaire la wallaay ndeysaan ni ma wóore ni dafay dem dafa ëpp sax waaye waxuma ko it Tanor waaye Tanor it xamoon na ne Abdou dafay dem te waxuma ko moom itam seetal loolu moo tax seen affaire yi kenn xamul lan la yàlla xam na ko
ñu di ci waxtaan nag ba ñu agsi ci affaire Alaaji Maajoor Siise mu ni ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la waaw mu ni ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la mu ni ma wax la ko wax na ma ci yow loo xam ne daf ma bett billahi li ki dem ma ko wax ni ma loolu fooguma ko woon mukk waaw ni ma nanga ko jàpp ak sa ñaari loxo te nga di ko ñaanal yàlla wallahi moo ma ko wax moo tax ba léegi Maajoor dama koy ñaanal yàlla xam na ko waaw mu teg ci ni ma ndax mook Amadou Karim Gaye ñoo bokk tariqa ma ne ko waaw waaw ma ne ko ñoo bokk tariqa tabarkalla tabarkalla yooyu yëpp muy ay détails yu muy laaj noonu te boole woo ci élection seetal loolu kon nag yal na yàlla def jàmm yal na yàlla taxawunu mu mel ni cofeel beneen affaire la sëñ Babacar Si ni ko nit ñi di soppe doo xam lan la ndax cofeelu xol lay doon tabarkalla bërki démb xale bi dafa yëkkati benn enveloppe jox ma ni ma dafa am ku la ko jox mu ubbi ko fekk ci 20 dërëm ma ne ko ki la ko jox nu mu tudd mu ne nanguwul a joxe turam ndax mi ngi war a am juróomi at juróom benn mu ne joxal ma ko maam Cheikh rek jeex na waaw ma laaj turam mu bañ pour wax la ni ñooñu ñëpp ay taalibeem lañ yàlla xam na ko ci biir koor gi dama gént gis ko ca Ndar ci wetu pont Moustapha Malick Gaye ngi topp xale yu ndaw yi di jël loxoom di raay ci seen bopp ma xam ni looloo yéeneem ci réew mi waaw yàlla xam na ko moo tax tabarkàlla nuy ñaan ci barkeem rek yàlla di nu taxaw di ñaan ci barke itam jafe-jafe yépp yàlla taxawunu ci ndax yàlla moom ku mu taxawu rek te yépp dafay baax tabarkàlla ñi participer ñépp ci gàmmu gi yal na yàlla defal leen yiw wudul jeex mukk ñi ci sonn yal na yàlla defal leen wéru yaram ak wéru bakkan ak wéru ruux yal na yàlla defal leen ko te yal na yàlla leeral seen bët te leeral seen xol te yàlla dimbali nu itam léegi kenn wérul waaw moom da ngay rus a tawat sax kenn wérul koo gis rek ndax moom la mage daal doy na waar dama ci wax kenn mu ni ma man daal lii bu ma ko yëgoon du ma ñaan gudd fan ma du ko foog nga ñaan gudd fan boole ci nag wallaay ndeysaan waaye Alaaji Abdoul Aziz dafa ñëw ànd ak Abdoul Aziz nii ñu ko dama soxla Cheikh que duma ko woo mu ñëw ci man damay dem ca moom ndax moom nag ñaari këram dafay wéet moo tax rek wax fa soxla farata la mu ñëw nu waxtaan bay génn nag ba di ko gunge mu wàññeeku téye sama loxo ni ma yal na yàlla guddal sa fan wallaay ni ma yal na yàlla guddal sa fan ñu ngi taxaw di ci guddi booba minuit passé na ni ma yal na yàlla guddal sa fan Abdou Aziz a ngi taxaw Xalifa Loo ngi taxaw ni ma yal na yàlla guddal sa fan ma ni ko amiin mu dellu waxaat ko ma ni ko amiin mu dellu waxaat ko ma ni ko amiin mu ne maa ngi koy yaakaar ci moom nag ndax wa amma maa yanfa'u nnaasa fa yamkusu fil ard waaw ah ma xam ni koo xam ni yaa ko dalal basin mi man boo jékki ba di ko ñaanal loolu sant yàlla rek a ci faar tabarkalla bu mel ni kon nag ñun itam loolu lañ leen di ñaanal tabarkalla yal na yàlla taxawun ci zaahir ak ci baatin ci daraje yonent bi daraje borom guddi gi moom kenn mënu ko fay tabarkalla ndax la Hind waxoon Abu Sufyaan bi yonent bi ubbee Makka te mu ñëw dóor jëkkër ji ni ko góor yu ñàkk fayda fexe ngeen bu Muhammad nangu dëkk bi li ngeen di ñàkk fayda daldi koy dóor
dóor jëkkër ji téye loxoom ñu ko xam nga lu xew mu ni ko du nangu makka rek bi xaawul am bi yëpp dana ko nangu ci waaw charq ak ngarab da ngay font ndaw si nag su ko jooy jooy yu metti te mosula jooy ci dundam ndax liñ ko wax xam ne ni dëgg la yonent bi dina nangu ji bi xaawul am looloo ko metti ba tax na loolu la ko yàlla defal muy metti di metti di metti di metti bu mu xam ni li mu bëggoon ci moom ci muñ ak dëgër ak gëm ak pas-pas nekk na ci moom bu soog a commencé nag di ko woyofal tuuti tuuti waaw ba noppi nag wax ko di ko maa ngi commencé di woyofal léegi nga gis nit ñi di ñëw waaye bu ñu ñëwee fa sabbih bi hamdi rabbika de waaw ndax maa ko def kenn def wastaghfirhu de te nañ ko jéggalu ndax yëg naa yi nga daan nëbb ci sa xol naan tàyyi naag nangam wastaghfirhu waaw wastaghfirhu innahu kana tawwaban moom kuy nangu tuubu ku mel ni yow la seetal loolu ma nga ci idaa jaa nasrullah waaw ndeysaan dalal naa jàng ku am juróom fukki at te masul dal mu di ko jàngal ba ci wastaghfiruhu mu tëgg ko tijj wallaay ndeysaan bu ma ko ne waxal wastaghfiruhu mu ne wastaghfiruhu mu nekk jërek ba ma ni ko waaw boobu moom jël ko te nu demaat